أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن عجزت العقول عن إدراك أوصاف جلال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من الكرب عصر وأهوال وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله مسك ختام الوجود وبدر الكمال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi tabaraka wa taala suñu kàddu mu fekk leen ci jàmm ak salaam. fa seeni ñëwaat ci seen bii de réalité Bagdad TV fa seeni fee waxtaan tey nag sang bu tedd bi sang bi nga xam ne bu doontoon ak moom suñu borom du amal dara moom yonent yàlla Muhammad kii nga xam ne bu at mi tollee fii weer wi tolli fii bis tolli fii tombeeg bis bi nga xam ne ci la gane si àddina yonent yàlla Muhammad ana lan moo ñu war alaakumu zakar wa lahul unsa xanaa du ngeen fàttaliku googu guddi kay xanaa du ngeen ko way ndax li nga xam ne moom la ci suñu borom def ci kéemtaan keroog ba Seydina Muhammad di gane si àddina di ki nga xam ne moo ñëw gane si duniya mbooleem lii mi def am ruux yëg nga ko nekk diggante asamaan ak suuf ndax kéemtaan yi nga xam ne moom la ci suñu borom def moom yonent yàlla Muhammad buuri àddina ya jàq nañu seytaane lompañ na àddina leer na ngir kan ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii di gën a si àddina Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sultaani awliya comme ni ñoo àndoon ak yéen ci suñ émission bi mujj Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na sama maam yonent yàlla Muhammad bi nga xamee ne nag mi ngi gën a si àddina nag nee na ashraqat anwaaruhu alayhi salaam fatatabaat haatifiina bi wilaadatihi bégte ma nee na leer ya dafa ànd ak mbégte ma ñépp bég leer gi leer naa ñë waaye nag baat yaa nga ci Makkatal Mukarrama di leen xibaar di wax ak ñoom di leen xamal kii gane ci àddina te gisuñu jëm baat lañuy gis waaye gisuñu jëm kooku mooy kan kooku mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam si Abdul Xaadir Jeylaani dafa wax ne sama maam yonent yàlla Muhammad kii aska salatan ala man doy fil kutubi wal ali a'lil wafa isadati najabi saarun rabihun ata bil basri wa tarbi wa xalla min sharafin fi qarfai ratabi nee na sama maam yonent yàlla Muhammad laa leen bëgg a wax bi muy gën a si àddina ñu ne ko kan la mu ne mooy ki nga xam ne suñu borom moo koy way moo koy gañ ci téereem bu tedd bi di ko tudd ci téereem bu tedd bi ak mbooleem loo xam ne ni gëm na ko Muhammadu rasulillah walazina maahu azda ala alkuffar kooku mooy yonent yàlla Muhammad ruhama baynahum c'est Abdul Xaadir Jeylaani nee na sama maam yonent yàlla Muhammad mii nga xam ne ñu ngi ko doon way ci téere yi ñu ngi ko doon wax moom yonent yàlla Muhammad suñu borom tabaraka wa taala di wax jikkoom ja di wax moom mooy kan moom Seydina Muhammad yónni ko moo matale yónni bi kii laa leen bëgg a wax bi muy gën a si àddina nee na mi ngi feeñ ci jamono ci sahru rabi weeru gàmm nee na sahru rabi bii nii moo ñu indil mbégte moo xam ne dafa sax dàkk mbégte moom mooy kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nee na yow sahru rabiun ala min sharfin fi arfa'i ratabi suñu borom dalaa jagleel ak teddaange dalaa jagleel ko tedd ba tax gën ngaa tedd mbooleem mbir yépp te sut nga leen waaye ki nga xam ne moom la suñu borom teral
musut ci lépp moom la booleel di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seex Abdul Ahad Jeylaani mi ngi wax leeru maamam Seydina Muhammad bi muy gën si àddina nee na anwaaruhu asraqat fil kawni wabtahajat wa badruhu masraqa fil kawni lam yaud wa rawduhu qad gada bi zahri mubtasiman wa xusnuhu qad tabda gayra muxtajabi. kooku mooy yonent yàlla Muhammad. nee na sama maam Seydina Muhammad bi muy gën si àddina leeram ga dafa sar ci penk bi ak sawu bi monde bi ñépp fépp leer waaye yemut ca leer ga waaye da koo taaral dafa leer ba noppi ànd ak taar. nee na bis bi nga xamee ne ci la sama maam yonent yàlla Muhammad gën si àddina weer dina toll ci fukki fan ak ñeent bu fenkee fii leer fii niis waaye nee na ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina nee na loolu amul ci weer woowu. jant dana fenk am fu leer am fu niis waaye nee na ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina leer gam leer dafa maase fépp ànd leer koroog ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina cey borom Madina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kii lañu takkal lii martaba ci taar lii martaba ci teddaange moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seex Abdul Ahad Jeylaani nee na sama maam Seydina Muhammad wa asba al kawnu bil afrahi mubtahijan wal fadlu adaa min rahmani zahab bi mawlidil Mustafa nuurul wujudi wa man haazal fadaali min qarbin wa min azabi. allahu akbar min qadrin wa min asabi. Seex Abdul Ahad Jeylaani nee na mujj na nag monde bi àddina ñépp ànd bég ànd ak kontante ngir lan moo waral loolu ngir sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina. nee na mbég li nag ak kontante bi nga xam ne mbindeef yi am na ko yemul ci doomu aadama dong de déedéet ba ci raamat yi ba ci njanaaw yi ba ci bàyyi ma yi nee na ñépp a bég koroog bi nga xamee ne ci la sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina. waaye yemul ci mbégte mu ne ngëneel yi nga xam ne moom la àndal wal fadlu ak ngëneel yi nga xam ne suñu borom da ko ràngal moom Seydina Muhammad nga xam ne ngëneel yooyu dafa bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala mu takkal ko Seydina Muhammad mu wàcc ak moom ci kaw jamono ëllëg yawmal xiyaam mu àndaat ak moom képp koo ko gëm mu teral la ci ngëneel yooyu kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu naan waa Seex Abdul Ahad Jeylaani lii kañ la mu ne bi mawlidul Mustafa mooy bi nga xamee ne ci la sama maam yonent yàlla Muhammad doon gën si àddina. nee na leer gi dafa wàcc ci kaw duniya leeral fépp fenn desul lépp ànd leer moom sama maam yonent yàlla Muhammad ba muy gën si àddina. Seex Abdul Ahad Jeylaani nee na wa jaa lil kawni kal badri muniran lada awji sama bi layli laysa zazab wa atara al kawni bi nasri abihi kama amdahu bi nawali minhu munsahabi. kooku mooy yonent yàlla Muhammad. nee na sama maam yonent yàlla Muhammad moo dikk ci kaw monde bi moo dikk ci jamono ji waaye leer gi mu àndal ndekete noonu la àndaat ak ngaj goo xam ne ni dafa mel ne dañoo parfum àddina fépp ànd leer waaye fépp ànd ak ngaj gu neex koroog ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina. nee na ba boo tibbee suuf si boo ko fënee dafay mel ni dañ fee tuur dañ fee def laj koloñ wala dañ fee def parfum bi sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina te parfum ya gën a neex nag. nee na noonu la ngat ga àndal noonu la leer ga àndal moom sama maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te nee na lii yemul ci benn gox de yemul ci Makkatal Mukarrama de déedéet fépp ci duniya ñoo mbégte moomu ak ngëneel yooyu ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina ñépp ànd maas yëg loolu. Seex Abdul Ahad Jeylaani nee na koroog ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina حرت لمولده أصنام أجمعها وجيش إبليس أدها منه في النظر ونار فارس أضاء منه حامدة من بعد ما وقت من صارف العقد. نينا بسما مام يونتي على محمد جنسي أدينا حرت لمولده أصنام أجمعها. رمي ينغا حمني موم لا مكة دون جامو دي لا تعنسا أك مناتا كرك با سيدنا محمد جنسي أدينا سي عبد الله جيلاني نينا dañoo rajo xoo dañoo daan ñoom ñepp
ci guddeeg sama maam yonent yàlla Muhammad. Iblis am na lu ko metti ba tax mënut a def benn effort mënut a déplacé wu moom Iblis ma nga ànd ak mettit gu tar ndax xam ne ne nguuram folleeku na moom Iblis. nee na mettit ga nga xam ne moom lay yëg ca yaram ma bu noon mettit ga bi nga xam ne moom lay yëg nin la koy mën a exemple mu ne doomu aadama bu ñu jaaxaanal jël pikk wala ay xeet di ko jëm ci dënnam nee na mettit googu mi àndal korog Iblis mettit gi mu àndal ci xolam nee na raw na loolu ba sama maam yonent yàlla ba xam ne di gën si àddina. waaye nee na demal ca Faris seen safara wan doon taal di ko jaam ca seen néeg yooya junni at safara waaw Mustafay korog ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina nee na safara safa fay na gamaj. allahu akbar. Kisra buuru ba nga xam ne moo nekkan ca wa Farisun xad amudat la seexna Seex Saad bu wax Seex Abdul Ahad Jeylaane di ko waxaat foofu Faris safara wan doon jaamu dafa fay gamaj korog ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina seen safara soo junni at ma ngay tàkk te Mustafay. seen pale ba Kisra pale buur ba korog dafa dànn ba nga xam ne ka nga xam ne moo nekkan buur ba di Anu Firwaan jiite woon nguur ga korog ba Seydina Muhammad di gën si àddina gis na xew-xew yooyu ci réewu arab yi mu daal di mujj bind ci ki nga xam ne moo di Nu'man ibnul Mansur al-Maliki al-Arabi di ko laaj ana lan moo xew ci seen dëkk boobu ana lan mu wàcc ci seen dëkk boobu ngir lan ngir kéemtaan yi nga xam ne mi ngi koy gis ba yonent yàlla Muhammad di gën si àddina seen pale ba di màbb di rajoxoo ci guddeeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye demal ca dex wa uyunin li Faris ba tey ca Faris am na dex goo xam ne nii gudde na ci juróom-benni kilomètre yaatoo ni juróom-benni kilomètre gaar ya doon daw ca biir waaye korog ba Seydina Muhammad di gën si àddina la lépp fay la lépp ngiis dex ya yépp ngiis ba desitul benn dox loolu kañ la am ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën si àddina. la tax Seex Abdul Ahad Jeylaani ne wa naaru Farisun adaat minha hamida min baadi ma waqat min salif al waqt kenn di yonent yàlla Muhammad. Faris safara wa fay na ay junni at mi tàkk te Mustafay waaye korog ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina la fay gamaj. wa min wilaadati xayril mursalina adat kulli sayatina marjumi bizahab wa jannatul uddi qad adaat musarifata bil husni wa nuuri wa ridwani wal ajab. korog la ñu jéng seytaane korog la seytaane jàq amatul fenn fu mu jëm tuburanke am lu ko metti ngir kan ngir Seydina Muhammad mi nga xam ne moo folli ak nguuram. waaye ndekete ngëneel yi si Abdul Ahad Jeylaani nee na yemul ci kaw suuf de a déedéet nee na dafa dem ba ca biir àjjana nee na fépp ba biir àjjana sax dañoo tolli taar ba wa jannatul xuldi qad adaat musaarifa àjjana dañ koo mujj taaral musaarifatun bil xusni dañ koo taaral mu taar rafet waaye yokku leeraay ba wa nuuru ak leer wa ridwaan ak ngërëm lépp loo xam ne ni bànneex laan lépp la ñu yokk ci biir àjjana korog ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën si àddina. si Abdul Ahad Jeylaani nee na ba sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina kullu samawati ma al ardi laha farhu wa qad aada al arsu mu'tazan min tarabi allahu akbar. nee na asamaan ba juróom-ñaar suuf ba juróom-ñaar li fi nekk lépp ànd bég ci guddeeg sama maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye yemu ca de nee na ara sax da doon jaayu di sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina allahu akbar. mu ne xoolal nag faaxat malaikatu rahmani min tarabin musabbihina bi afrahi bi xayri nabi. nee na malaaka yi borom bi tabaraka wa taala ñoom de ñi ngi doon bànneexu di jaayu ci gën a seeg àddina di sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina. waaye yemuñu ca de musabbihina di sabbaal bi afrahi ci bég bi xayri nabi ci gën gi yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. si Abdul Ahad Jeylaani ak maamu yonent yàlla Muhammad mi ngi naan akrim bi talati qad raa runiqa fil kawni bayna al jami al ajmi wal arabi kenn di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mel ni nag dañ koy laaj ñaa waa si Abdul Ahad Jeylaani lii kañ la aman mu ne fii laylatin ci guddi la ndeysaan nee na ci guddi gi nga xam ne ci la sama maam yonent yàlla Muhammad di gën si àddina
نينا كلا لي أمنك كان دي يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم نينا في ليلة قد عدد عراء مشرقة تبسمت من عقد الدر والذهب عسى الجمال وعسى الحسن أجمع ونال من ربي كل رضا وحبي كان دي يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم كي لنيو رانغال تار كي لنيو رانغال lépp loo xam ne nii moo di teddaange moom yonent yàlla Muhammad nga xam ne ngëneel yi yépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko defal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bi sama maam yonent yàlla Muhammad di gën a si àddina nee na boo xoolee garab yi dafay mel ni xobi garab yi dañoo baarasle ay lamp ci biir boo xoolee ak garab yi dafay mel ni dañoo baarasle ay ramp ci biir wala mu mel ni càq boo xam ne dafay mel telxate ñi ràngal ko garab yi ngir leeru Seydina Muhammad bi nga xam ne mooy dugg ci moom kenn du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bada ilal ardi kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qad bada sajidan lillahi mubta'ilan asarana usama isjaa bil qarabi Cheikh Abdou Jeylaan nee na sama maam yonent yàlla Muhammad moo gëne si àddina waaye bi mu gëne see àddina nag dafa ñëw commencé di sujjóot dafa gëne si àddina ba noppi waaye bi mu dikkee dafa sujjóot ba noppi siggi yëkkati loxo bi jëmale kaw asamaan asaarana wa sama isjaa bil qarabi allahu akbar nga xam ne kenn di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën nga see Abdou Khadir Jeylaani ak maamum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na nag sama maam Amina faaran li Aminata naalat bi mawlidihi kullu warida ma ala ayati la arab allahu akbar nee na puukarewu ak ndamu ñeel na sama maam Amina ndax dafa am lu jigéen amul dafa am loo xam ne nii benn jigéen mësu koo am te kenn dootu ko am ku dul moom ndeysaan ndax lan moom la ñu jagleel ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii moo ràngoo kawe ya moo ràngoo martaba yu kawe ya moom Seydina Muhammad waaye moom sama maam Amina moom mi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala jagleel gën gi mbindeef mi indil ñu ko ci kenn di yonent yàlla Muhammad si Abdou Khadir Jeylaani nee na kon nag yaa ayyuhal qawmu zaydul busra waxtafalu wa asamoo mawlidul muxtaar bil adabi allahu akbar nee na yéen nit ñi na ngeen dolli mbégte na ngeen ànd ak mbégte waaw te ngeen maase nag yéen ñëpp bàyyiwul jullit yéen nit ñi la day wax de c'est pour kenn yaa ayyuhal qawmu la wax yéen nit ñi ñëpp ngi ci biir bég leen ndax ku bégul tamit defoo lii tamit xamal ne ki nga xam ne moo war a tax nga bég bu doontoon ak moom doo am di yonent yàlla Muhammad loolu moo tax mu ne yéen ñëpp bég leen ngeen ànd nag ngeen màggal guddeeg sama maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan moo tax it bu guddi gi jotee ba ni muy ñëwaat ñii di gàmm ñii di ngénte lépp sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alaakumu zakari wa lahul unsa kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam يا ربنا جد بتوفيق ومغفرة ونجنا من جميع الهول والكرب اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأميين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما